It's Emerald Beyond the Beat, baby. Irmãos, se não seguir recomendações médicas, Deus não dirá nos esse milagre de coronavírus na longe de nós. Man la waji coronavirus, man ma tax ba Ronaldo Chris. Daw la ko ji Portugal, amatul firu foot bay portable. Lu gen japon man tegal, yobu fi yepp ñepp ma ragal. Tej frontière fi ca campo yi, ñu nekkon ci sport bi ñepp ma abal. Du liberam jam su du Messi, amul ku ma gëna def ba ci ainsi. Da sa régime pop, Espagne, Italie ma tej sen bop. Nobody can stop, wo wa adina war ngeul kep. Mai souf ma daj fep, yengal fep pour tej len nar kep. Nekuma ci ñep way ma ngi ci ñen ñi, rayuma fi ñep way ma ngi ngeen ni tej église mission Iblis 666 karak karak tej jak ak juma. Everybody dañu wara together, together fight to coronavirus forever. Soxla wo mala bokk bu ko xébané ko dunu mala ming ci souf ming ci ngalaw fess feppu rewil def tek ne salaw do gis lulul feppu feppu police yi nana ñu nelaw téré ngañu julli juma téré ngañu joxe loxo sekkat loñu toxo toxo ruklu sunuy baat franku layu sunuy pomo metti sunuy pop waron nga tamu sexy homo yi yengal jamono su nekkul musiba di bala xamewul kilifa star football kat bi di bala yobul na papio mono di bango afrique ñak na wat gal ak yego it is all about here we go man hands up make a like a word jot na ñep jot never ever top let's get together it is the dangerous this is the illness fight ko mu ne mess dak ni yapp kal ne ko kep. Everybody dance you wanna together, together fight to coronavirus forever. That's not coronavirus. Everybody dance you wanna together, together fight to coronavirus forever. That's not coronavirus. Coronavirus yengal na aduna biyep tax ba ñepp lek tuñu nana tuñu bisna ñongi saku ñaan ci la hubur bi momi ko fi indi jele wat ko fi ñongi saku ñaan delu saku ñaan lillahi wa rasuli ko fi diza nobi kansa jil di mal dingin ka pur yanda toka toka para memu taxi para loku otur da para coronavirus pega man de gin bis mantenha só na boca escola fechado restaurant fechado tudo ferra fechado mosquita fechado igreja fechado tudo